balang ku jomal mag jommi balang tëbëng tëlang ku jomal mag jommi balang tëbëng tëlang ñànku Sénégal yëpp xam na ni yow sama gaayen nga waaw waaye bu ma nekkee ci moment de travail da nga ko war a xam waaw loolu tax ma ñëw di ma dama laa dégg ñëw non dama war a ko présenter benn émission bu bees émission waaw émission lan la émission mi ngi tudd kaay ree lu bees kaay lee lu bees waaw kaay lee lu bees ree mooy sourire xaqataay kaay lee lu bees kaay lee lu bees waaw ak télé bu mag bi télé bu nga xam ne xale yi si nekk tarkalla macha allah sama xaala xii na macha allah waaw télé bi mi ngi tudd nag scène bi laa bëgg nga jàpp ko waaw ku la laaj scène bi nu mu tudd ne ko NS waaw nangam sangam NS waaw nangam sangam gën a dëggal waaw NS nangam sangam te loolu sa xamul nag émission bi man maa ko war a def nag ku nekk ñu ngi may woo nag Eumeu Sène mu ngi may woo naam daa bëgg ma invité ko waaw Balla Gaye mu ngi may woo naan daa bëgg ma invité ko Wally Seck bépp na ma woo ko téléphone Wally Seck men xanaa xamoo star yi man maa seen star loolu gars yi wax nañ ko de xam la moo nekk invité surprise bi Sénégal ku nekk mu ngi yaakaar monsieur le président laa invité ma ne sama premier invité yow lay doon ñànku tey moo tojate télé bi yëpp toj fan te indi yat bi bàyyi man ay toj yow looy toj yow ñu invité da ngay ñëw nga wax nga dem yow sa rax day fëkk ndab na waaw ok man awma benn problème mu neex naa waxal di léegi damaa bëgg na wax Sénégal yi la moo leen ni xaar gars yi sóolaale leen ma xool leen ma bu baax a baax xamee leen ma ñànku dama fi ñànku bu la sóoraalee dañ lay yàq de te ñu laa kon bàyyi leen ma xel man maa dégg bàyyi sénégalais yi bàyyi leen ma xel bu ma kenn sóolaaleeti nag waaw léegi nag damaa dégg da ngaa génne benn ma fóon leen waaye xoolal léegi nag man sa fusam waaye daa am benn single boo xam ne dégg naa yaa ngi koy préparé. non dama déedéet dama déedéet cotubal dama bëgg nga may Sénégal benn extrait si lii avant goût avant goût catu nga ma dama defal rek avant goût waay ma évité wu ngir yàlla rek may mas tuuti te nga naan luy waay li merci beaucoup noonu lay demee nag yéen si war a ànd ak général Kairé ak kan Ñànku le fou le phénomène en tout cas daal su ma leen waxee du yomb ngeen war kaa gëm xam ngeen ak avec général dans le Kairé